Hello and welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Miss Saba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaaree ko ci wolof ànd ci ak Miss Saba. ba léegi dañuy continuer ak yéen ci cours yi bii nag xam naa da ngay déglu bu baax bàyyi xel ngir nga comprendre tamit liñ ci leeral mooy li aju ci leçon bi ñu amoon démb. dafa nekk boo xam ne dafa jar yaatal ci yeneen ni anam pour nga gën a comprendre bu baax a baax macha allah am na ñu ma gis ñu def pratique maanaam ci commentaire waaye ñaar la wala ñett wala benn ba ñaar des fois nag liy waral loolu mooy ñàkk lire leçon bi ba mu jeex il faut ngeen di lire vidéo yi ba mu jeex ngeen xam li ñu leen laaj ci biir bu fekkee mënu leen ko def ngeen wax ne mënuñ ko def ci commentaire yi. mais bu fekkee kenn moo ko def wala ñaari kese li mu tegtale daanaka ñoom ñoo seetaan vidéo bi ba mu jeex te am na leçon yoo xam ne fekk vidéo bi jeexul doo comprendre ndax résumé bi nga xam ne lañuy def ci jeexantal ba pour loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. bii nag comme ni ñu waxee woon baat yu yomb lañu amoon démb wala ay phrases yu yomb wala ay phrasal verbs yu yomb ci déggin wala bu fekkee miin nga langue bi muy sol ak simmi wala takk ak tekki. bu leen fàtte bi gënoon a bari ci leçon boobu mooy put on wala take off bu fekkee seetaan ko cliquer ci lien bi nga dem seetaan ko ba pare ñëw complète bii bu dee seetaan ko nag ñu continuer ak yow leeral la yeneen personal pronoun yi subject yi bu nekk bu war a jëfandikoo baat yooyu. bi si jiitu woon wala bu ñu xoolee leçon boobu benn rek daanaka la ñu amoon muy I lañ doon jëfandikoo ci yëpp. waaye nekkul ay rek moom la ñu war a jëfandikoo comme xamoon nga nag personal pronoun yi subject yi nga xam ne mooy juróom-ñaar yooyu benn bi muy I muy man miy wax beneen bi ci toppaat muy we mooy ñun ñuy wax man ci laa bokk beneen bi muy you muy yow mi may wax ak wala yéen ñi may wax ak beneen bi muy they muy si ñi may wax ñu bari ñooñu moo xam ay góor lañu wala ay jigéen beneen bi muy he bu fekkee ci ki may wax genn góor la beneen bi muy she bu fekkee ci ki may wax genn jigéen la beneen bi muy it bu fekkee li may wax nekkul nit waaye benn nombre la maanaam benn la. bu dee ay gisoon nañu I put on exemple I put on my shoes damay sol samay dàll gisoon nañu tamit I put on my hat damay sol sama mbaxana gisoon nañu tamit I put on my glasses damay sol samay verre. gisoon nañu tamit I put on my jacket damay sol sama jacket niki noonu I put on my shirt gisoon nañu ko damay sol sama t-shirt wala I put on my socks damay sol samay kawas niki noonu I put on my gloves damay sol samay gants yooyu yëpp boo gisee wala boo déggee da ngay gis ne put on la ñu amoon liste boobu ma liir yëpp sol yi. liñ ci jublu mooy ay put on maanaam phrase bi nga xam ne lañu moo ñu dimbale beneen phrase bi mooy contraire bu fekkee simmi nga bëgg a wax muy take off exemple I take off my shoes damay simmi samay dàll wala simmi dama leen di simmi ni ko noonu I take off my hat ba mu jeex ba liste bi jeex. bu ñu rombee ay googu nag te jëfandikoo gi ñuy def put on ànd ak ay liñ ci jublu mooy saa su nekk dama koy def nekkul ne lu ma defoon démb la nekkul ne lu may def suba la. nekkul ne loo xam ne ci jamono bii may wax ak yow maa ngi koy def loolu mooy personal mooy simple present maanaam present simple ñi koy jëfandikoo ak personal pronoun bii nga xam ne mooy I. bu ñu rombee boobu dem ci we fi ñu tegoon I rek la ñuy teg we maanaam bu ma bëgg wax ne ñun dañuy sol suñuy dàll damay wax ne we put on our shoes dañuy sol suñuy dàll ñun de dañuy sol suñuy mbaxana we put on our hats dañuy sol suñuy mbaxana ñun de dañuy sol suñuy verre dañ naan we put on our glasses dañuy sol suñuy verre bu ma bëgg wax ne ñun de dañuy sol suñuy jacket bu seddee dama naan we put on our jackets dañuy sol suñuy jacket wala ma ne ñun de dañuy sol suñuy chemise wala suñuy t-shirt we put on lay wax ba léegi our shirts bu fekkente ne soog la tamit muy ay kawas dama naan we put on wala dañu naan we put on our socks dañuy sol suñuy kawas ba léegi ci contraire bi take off la ñuy wax donte ni wii la waaye dañuy continuer ci take off bi ndax phrasal verb bi du am benn lu ci dolleeku du am lenn lu ci wàññeeku lu dul dañoo àgg ci he wala she wala it
maanaam put gi nga xam ne la ñu war a jëfandikoo foofu dinañ ci àgg. kon sol ga mooy we put on, simi ga mooy we take off. bu ñu demee ci beneen bi muy you, comme yow mi may wax ak wala yéen ñi may wax bu ma bëgg wax ne yéen de da ngeen di sol seeni place loola li ñu jëfandikoon ci put on you rek lay wax. exemple you put on your shoes, da ngay sol say dàll. wala ma ne you put on your hat, da ngay sol sa mbaxana bu dee kenn laa si jublu. comme ku you gi nag du am benn changement mën na maa wax ne you put on your hats bu dee ñu bari laa si jublu. da ngeen di sol seeni mbaxana. wala ma ne yow de da ngay sol say verre, foofu nag glasses du am benn changement ndax s bi ñu woon na ba pare. dama naan you put on your glasses, yow da ngay sol say verre. wala ma ne you put on your glasses, yéen da ngeen di sol seeni verre. niki noonu bu ñu demee ci shirt loolu la ñuy am you put on bu dee kenn ki ma ne you put on your shirt, da ngay sol sa t-shirt, da ngay sol sa shirt bi. wala ma ne you put on your shirts, da ngeen di sol seeni t-shirt. ok kon bu ñu amee ba léegi ci put on ànd ak you, contraire bi dafa war a nekk tamit take off comme ni ñu ko amee woon ci I ak we, noonu lañ koy amee ci you. bu ñu demee ci they même yoon lay topp. bu ma bëgg wax ne ñoom de dañuy sol seeni dàll bu ñu bëgg a dem liggéey, maanaam they put on their shoes when they want to go to work, wala when they want to work, wala when they want to walk bu ñu bëgg a dox, wala before walking bu ñu bëgg a dox wala njëkk ñuy dox dañuy sol seeni dàll. ba léegi put on lay jëfandikoo ndax they laa am. wala ma ne ñoom dañuy sol seeni mbaxana, they put on their hats, dañuy sol ñoom seeni mbaxana ndax ñu bari lañu. glasses du am benn changement ndax s bi ñëw na ba pare, dama naan they put on their glasses. boo continuer noonu they jackets, they shirts, ba léegi they socks ba mu jeex. moom itam contraire bi bu ñu ko bëgg a am même phrase la ñu jëfandikoo yi ñu amoon ak I wala we wala you, muy take off. they take off, they should take off. gis nga ñoom de dañuy simi wala dañoo war a simi. they should take off their shoes before getting in, wala before working. ñoom de dañoo war a simi seen daal njëkk ñuy dugg si wala njëkk ñuy liggéey. niki noonu they should wala ma ne they take off their hats, ñoom dañuy simi seeni mbaxana. they take off their glasses, ñoom dañuy simi seeni verre. they take off their jackets, ñoom dañuy simi seeni jacket. loolu nag maanaam ñun ñeenti ñooñu rek ñoo ko moom, maanaam ñooy jëfandikoo baat bi dara du ci dolleeku wala phrase boobu dara du ci dolleeku dara du ci wàññeeku. soit muy take off wala muy put on. bu dee put on gi mooy def ga, soit wekkoo ga wala sol ga wala takk ga. take off mooy dindi ga, soit simi ga wala tekki ga. muy I put on, we put on, you put on, they put on. wala ma ne I take off, we take off, you take off, they take off. bu ñu demee ci he wala she ci ni ñuy nattee diggante boobu nag put dafa war a jël s, maanaam he puts on, moom day sol. après ma indi his shoes, ay dàllam, wala his jacket. comme ma ne Modou puts on his jacket every morning, Modou day sol jacketam bët bu set suba gu nekk. wala ma ne Modou takes off, gis nga takes off his jacket every afternoon wala in the afternoon. Modou day simi jacketam bi bu midi jotee wala bu midi weesoo, muy afternoon ge. kon ci put on gis nga put am na s muy puts ba ñu war a jëfandikoo he muy tolloog Modou wala Aliou wala Sidi wala Alex muy he. bu dee contraire bi tamit bu ma bëgg a wax dafay simmi dégg ko muy takes off, du ma wax he take off, dama naan he takes off his jacket, he takes off his hat, he takes off his shirt wala he takes off his socks. moom day simmi ay kawasam. loolu mooy he. beneen bi muy she bu fekkee dama siy jublu Mariam wala Zeynab wala Fatima wala Sahara, lu may jëfandikoo mooy she. comme she
la ma amoon he puts on kon she puts on li ma amoon he takes off kon she takes off ba léegi lay wax she puts off wuute bi nag mooy beneen baat bi ci toppaat ndax li mu moom bu dee jigéen la her lay nekk dootul nekk his comme she puts on her shoes moom day sol ay dàllam wala she puts on her hat moom day sol mbaxanaam wala she puts on her jacket moom day sol jacketam ci contraire bi tamit bu ma bëggee wax simmi ga wala dindi ga wala wàccee ga dama naan she takes off teg bu boobaa tamit day jël s comme she takes off her hat moom day simmi mbaxanaam wala ma ne she takes off her glasses moom day simmi ay veeram podcast bi nag boo xoolee leeral yi mu ngi aju ci simple present kese ci leeral la tamit bu ñu bàyyeekoo ci aay bi ñu amoon démb yeneen yi nga xam ne moo des bi mujj muy it moom itam daanaka liñ koy jëfandikoo yu bari ndax action bi ki ko war a def du nekk nit kenn lay nekk waaye bu dee am nañu sens wala am nañu phrase bu ñu ko war a jëfandikoo put on gi bu dee dama bëgg wax ne muus mi day sol nangam wala day simi nangam loolu li mu ci jublu bu dee present simple maanaam saa su nekk da koy def dama naan it puts on wala man da koy simi ma ne it takes off wala the cat puts on wala the dog puts on ni ki noonu the cat takes off wala the dog takes off pour nga bàyyi xel bu baax comme ni ma la ko junjee woon ci commencement bi lenn la rek maanaam leçon bi ci luy leeral li ñu amoon démb ndax ñu bari daanaka lañ see jotul ni ki noonu am lu ñu fàttali am na lu ñu waxoon ci dernier vidéo boobu ne am benn phrase muy wala benn baat muy ring muy jaaru lan la ñuy wax am na ñu ko tontu yaakaar naa bu dee ñaar ci lay yem wala bu dee ñett loolu tamit li muy tegtale mooy daanaka am na ñu bari duñu lire leçon yi ba mu jeex wala déedéet comprendre ñu système bi nga xam ne la ñuy jàngalee dafa bokk ci li xamal kiy jàngale ne li muy jàngale ñu koy comprendre mooy ñiy jéem a def li mu leen di laaj ci fi mu leen di jàngale soit ci classe wala ci vidéo yi wala ci vocal yi loolu bu fekkee seetaanagoo vidéo boobu noonu wala boo ko seetaanee ba pare boo ko seetaanee nga fexe seetaan ko ba mu jeex nga jéem a try am noo ko def am loo ci def pour ñu xam ne comprendre nga wala comprendre ko ndax boo amee nit ñu bari ñu seetaan vidéo yi wala vidéo bi ba mu jeex ba pare benn def ko ci wala ñaar wala ñett daanaka li muy tegtale mooy soit àgguñu fa wala de àgg nañ fa sax waaye dañoo comprendre xamuñ ne ci loolu la ñu war a mën a jaaree yow nga xam ne ñu ngi koy topp wala ñu ngi comprendre bu baax fii la ñu yem ci leçon bi ngeen àndoon ci ak Miss Saba ci seen YouTube bi di English Class TV. Thank you so much. Bye.